ala barakaatuhu mbokk taalibe ginnaaw bu ñu sante yàlla sunu borom tabaraka wa taala ci kàddu yi sunu kilifa gu baax gi génn léegi ak kàddu yi nga xamante ni moom la sunu mbokk taalibe yi borom xam-xam yi ne ci kuréel bi doon waxtaane léegi ñu ngi sant bu baax a baax a baax ginnaaw bu nu nuyoo Cheikh Mouhamadou Mountakha te di ko ñaanal yàlla guddal fanam yàggal ko fi te li mu bëgg lépp yàlla defal ko ci lu kawe njortam nu koy nuyu moom Sëñ Abdou Samad Mbacké ki laabiir gi yaatu gi yërmande ji pas-pas bëgg mu bëgg yóbbaale ñëpp raw nit ñi ba noppi xaar leen fas yéene ànd ak ñoom loolu mooy xeeti def yi nag waxin yi muy wax waaye nu nit bum nu tee di jéem suñu kem kàttan di ko wuyu ci kàddu yi nga xam ne nii lépp njariñal mbooloo mi rek la di njariñal yoon wi ndax moom li mu bëgg mooy ñu dolli suñuy pas-pas dinaa bu mu dëgëralee suñuy pas-pas sellal ko niyetul xawi fillaahi ak def ko muy pas-pas boo xam ne bu sell lay doon bu dëggu lay doon booleeg sellal suñuy jëf mooy di ko def ci jëmmi sëriñ bi rekk tax jëmmi yàlla rekk tax moo tax jëfa sell yàlla bu wax ne wa maa umiru illaa liya'budullaha muxlisiina lahu diin ku sellalu ameelu ko dara loolu firi na li muy wax lépp dégg naa naka loolu firi na ko yàlla ñam ameel mooy ña def ngir moom waaye ku deful ngir moom ameelu la dara kon ànd ceeg dëggu ndax dëgg la li mu nu wax nii joxoñ na ko muy mbirum Serigne Touba mii dëgg la gu ñëpp kenn du naat table waaye nun lii ko yàlla jox mun ci liggéeyal yàlla di ko jaarale ki liggéeyam bii nga xam ne nee na ni ko yàlla nangule noonu la nangule képp ku jóg jaarale ki sab liggéey ki liggéeyam bii ka nga xam ne jëmi xidmati taqabbala ki yàlla nangu ki ne yàlla nangu na liggéeyam bépp moo ne du xañ kenn ku jaarale ab liggéeyam ci liggéeyam bii yàlla ni mu ko nangule lay nangule ki nangul bi mu ko nangul kon dolli pas-pas yi gën a yëkkati yitte yi te tawfeex ji nu am yàlla dimbali ñu ban man koo jariñoo loolu kat bokk na ci li mu jàngale li ma dégg ci wax ji tax maa wax sax yàlla xam na ne mooy borom nooru daari ni alxaqu huwal matlubu taalibe yàlla rek lay wut ay na muridullahi la xoon muridullahi ji mu woo nag képp ku di murid rek yaa ngi ci biir ay na muridullahi murid la woo te mooy dëgg gi nga xamante alxaqu huwal matlub maa yataxallaqu bi maarifatil xaqi ak lépp lu aju ci jéem a xam yàlla moom nga xam ne dëgg rek la wa maarifatu alamul mulki wal malakut xam saayir ak baatin te bañ a xool génn bët loolu bokk na ki li ma bëgg ñu dégg ko ci waxe Sëñ Abdou Samad ji mooy xam ne aqiqa la baatin la ak saayir alamul mulki ak alamul malakut muy alkatm wal ifsha li feeñ ak li nëbbu wala furxaan ak quraan mooy li nu tàggale ak li nga xam ne lenn lu ñu la di melokaan boo xamante ni wuute naag melokaan wi nu jàpp sax muy saayir alxuraan si di waxe suñu borom ji nga xam ne kenn wax la joo xamante ni bokkul ak kenn aw làkk xam-xam yooyu nga xam ne moom lañ war a xam ci yaatu ba mën a xam ne yàlla huwa zahir wal baatinu mooy li nëbb mooy li feeñ ñu mën koo gëm ci nëbboom gëm ko ci feeñam bañ a gëm yàlla ci guddi ba di ko ci bëccëg xool waaye kenn wut gëm yàlla ci guddi di ko weddi ci bëccëg ah kàddu yu mag ñaan ak ñun am na ci yu bari yoo xamante ni jamono la dégg naa sëñ Abdou Samad mu baax mu tedd mi xalaat bu gàtt
moo waral yàlla def waahidiya ak ahadiyatu muy benn ak kenn. muy benn ak kenn xam inni ak huwiya moom ak man ana inni ana laahu huwa laahu muy moom ak man xam yàlla ki saahir ak ki baatin bi kitaabillahi wa sunnati nabi sallallahu taala wa sallam te jéem koy teg bil kitaabi wa sunnati waaye doo jël ko rek min xaysu mafhumihi kenn ku ne na mu déggee defe ne déedéet laa min xaysu muraadi mën naa bañ a doon la mu namm moom sëriñ bi ci lépp lu mu def mbaa lu mu wax nga xam ne njariñ li nekki loolu mooy tarkul inkaar ndax nit kuy linkaar lu mu mën a doon rek man ankara shay'an min ilmina hada xorima al wusulu ilayhi maadaama munkiran fekk yaa ngi weddi wala nga am loo ci sikki sàkka doo yegg bukk ci xam ko te ci wala tariqe lahu ila al iman wal taslim jébbulu joxe sa bopp ba mu dëgg lool te gëm ko gëm gi mooy jur maarifa joxe sa bopp ba mel ni néew gi ñu doon wax itam mooy tax nga nekk ci bañ a am iraada te it doo doon kuy linkaar itam loolu ci waahidiyati wal ahadiyatu muy ar rububiya tatlubu baqaawul aalam wal uluhiyati taqtadi fanaawul aalam fi ayni baqaa'ihi jeex ki tàkk ci moom mel ni néew bu ko ñëpp defoon lii ñu ko defal duñ ko defal mukk ci àdduna kon faaw ñu xam ne boobu xeet benn bët la bu ñu war a xool waaye beneen bët bii nga xam ne moo doon fii taxane kaa inun baa inun mu xàmmee boobu bët itam muy tatlubul baqaawul aalam yàlla ki rububiyya day bëgg dara bañ fee manqué ci li yàlla bind nga xam ne moom la Sëñ Abdou Samad di wax léegi xeebul sax melantaan bi bii waa mu xeeb sànqaleñam wii ñu war a bàyyi xel lépp muy règle yi fi ne ñu respecté yëpp la ca ko ba moom portable bi lu baax la allahu taxta di fanaawul aalam fi ayni baqaa'ihi moom nekkandoo feeg dara moom rek a ne waaye bu dee ci rububiyya muy rabbu xam ne ku moom ku ne daa am loo moom doo ko tudd rabbu xafooru day jéggale waaye mënta jéggale te amul kuy tooñ moo tax su ngeen ma dul woon tooñ ma jëlee leen fi indi fi ñeneen ñi may tooñ waxin la woo xamante nii di jàngale lii may jéem di leeral moom la sunu borom jàngal nu foofu te dem ne kenn du dugg àjjana ci du yërmaleem waaye ma ngi nuy farlu loo boo xam ne wali kulli darajaat mi ma amiloo seen jëf yi ngeen di jëf képp dara ju ngeen am ci man ci laa koy natt kon day bëgg taxta di fanaawul aalam fi ayni baqaa'ihi wa baqaawul aalam fi ayni fanaa'ihi xam-xamu tawhid boobu dama ne woon rek naa ko dugal ci waxi sëriñ bi ndax damaa gis werante yu bari yu mën a jur suñuy diggante muy kii xool ci bëtum ndeyjoor kii xool bëtum càmmoñ te li ñuy wax lépp di leen muy règle lim fi teg dara mënu ko fee teeñu respecté ko doog a mën a dem te yàlla te bu dee allahu nekkandoo feeg dara moom rek a ne bëgg lépp fanaaw lay def waaye kii nga xamante ni sànqaleñam bi ak melentaanam bi bëggul nga xeeb ko te dara mënu fee ñàkk ceen li fi ne it muy ne pour mën a respecter règle yi mu fi teg xam ne Sëñ Muntaxa mi moo fi suñu kilifa lépp lu bokk Sëñ Tuubaa itam dañ ko war a ber dañ ko war a kennal dañ ko war a màggal dañ ko war a jox cër ba mu am ci ñoom loolu kat mooy li Samba Diarra Mbaye doon wax ba muy tagg Cheikh Rafal jàmbaar ja ku ne dégg na ne Samba Diarra wax si wal mbakki yii na saadaatuna abadan koo xam ne doo ñoom du yow Cheikh Ibra xam na ne bu ko taggaale woon bëgg a teg ko ci kaw njabootu sëñ bi nanguute bokk ak ñoom ndap lu leen Sëñ Tuubaa boole waxumaa nag waxuñu bokk daneen nan bokk nan xéewlu waaye waxul nu ñu bokk kii doomi Sëñ Tuubaa bañ a bokk ak moom ndap moom Cheikh Ibra ak war maga kon bu ne ko siwal mbëkki yi na saadaatuna abadan koo xam ne doo ñoom du yow loolu ay régal lay fi yàlla teg fawu Tuubaa gi di am boroom te ku ne xam ne ne Mbàkke lay sant
loolu day règle yoo xamante ni yàllaa ko fi teg waaye Sëñ Tuubaa juru kenn juru ko loolu tawxiit la boo xamante ni moom itam day beneen bët muy aqiqa ak sariya mooy saayir ak baatin te ñu war a fonk ñaari yëpp te xam ne kenn du doxe benn tànk ñaari tànk yi leen war a doxe ñaari gët yi leen war a xool waaye kenn wut gëm yàlla ci guddi di ko weddi ci bëccëg ah kàddu yu mag ñaan ak ñun am na ci yu bari yoo xamante ni jamono la dégg naa sëñ Abdou Samad mu baax mu tedd mi jàngal nit lu rëy lu fort muy portable bii mu doon bëgg a teg mbir mi mu xamal ko ne ko lu baax la ci ku baax waaye lu bon la ci ku bon moom portable bi lu baax la ci ku baax waaye lu bon la ci ku bon loolu benn la ci waaw gis ca ceew gan doon waxit di xool toog fii nit di ko ne fu sori nga di ko jàkkaarloo moom wala nit di wax lu sori nga di ko dégg loolu portable bii war naa tax ñu mën a comprendre que ne jamono yi bokkut léegi ngay taxaw ak sa portable bi ni allo nit ne la allo ca Amérique loolu ak dégg léegi gu samo saaree ga ban njëriñ la amati daanaka ci waxee ginnaaw portable bii boo composé léegi woon mu wuyu la ca Amérique ngay dégg la ne ci Amérique ba portable amul woon man am nan maam joo xamante ni Cheikh Mbengue sama rakk ji xam na li may wax nekkaloon nag sëriñ bi fële ca Ndakaaru waaye sëñ Tuubaa ci jëmmi boppam ja danaan ko Moodu Mbengue mu toog ne ko faal ya booba ma nga Ndakaaru te waaye portable amul woon mu wax ko la mu bëgg donga yi wax ko def ko ñu dégg ko wax ko donga yi sama saaree ba muy amit boobu portable bi amul woon waaye bi portable bi amee dégg li ko ceew xanaa mooy am portable bu baax bu leer kay ku ci yàlla may dégg it alhamdulilahi rabbil alamina waaye bu ñàkkee itam ñàkkatul wala ñu toog teg benn match football wala lu mën a doon ci télévision bi àdduna sépp bokk di ko seetaan noo ci benn seconde ak lu mu sori ñu mën koo jàkkaarloo moom ci suñu biir léegi loolu gis-gis boobee daanaka léegi karaama yi daal danoo war a xool lan la suñu jamono ji leen mooy karaama yi nga xam ne moom lañ war a mën a gisee li nu yàlla wutalee ak li nga xamante ni jàngunu xasida wala gëmunu sëriñ bi ci gàttal daal foofu laa doon bëgg a yemale tey soññee ki rek ñu bëgg a dolli suñu pas-pas yi tey dëgëral suñu sellal gi te di ko dolli ak suñu dëggu ndax ki nu àndal moom léppam dëgg la suñu dëggu ñun ñi ki nekk ki dëgg googu ba dëgg googu mën a jeexital ci ñun li mu war a jeexital ci ñun maa ngi nuyu bu baax te nga sama tey jéggalu nag kàddu gi tey ñaanal ñëpp tey sàkku seen ñaan mbokkum taalibe bu doon jéem rek di barkeelu ci xalaati sëriñ bi ndax man yëg-yëg boobu laa ci am bi mu waxee léegi nii déglu woon daan sax waxam ju njëkk ji waaye bi mu jox nii de wax dëgg yàlla am na fu mu yóbbu ndax dégg-dégg ñu ma ci am te mënu ko woon a ñàkk jéem a génn nii noo ngi santaat sëriñ bi bu baax te di ko ñaanal mu yàgg fi te yàgg noo jiite te li mu bëgg ci yoon moo ko xam yàlla na ko ci sëriñ Tuubaa defal lu koy njortam bisu booy juróom bii di ñëwit noo ngi tàmbali suñuy barkeelu ñun suñu saf te fas nañ ko yéene ndax at mu jot ma ñëw ànd koog ñoom kër Baye Serigne laay dal kër Baye Serigne Seck ci Mayaasin waaye màggal gu jot noo koy ànde foofu Baye Talla Mbengue sa taalibe bu baax ba yal na yàlla yokki leeram sama rakk ju baax joojee xam nga ko moo nu taxoon a xamante Baye Serigne fa lañ doon dal màggal ko suñu soñ bu gu jot noo ngi ñaan sa borom nangu ñaan yëpp ak leen ci def ci barke Serigne Saliou sëñ Abdou Samad noo ngi lay santaat bu baax tey ñaanal sa mag bu baax ci sëñ Amadou Mbacké ak sa doom baay yëpp ngeen màggal ko ci jàmm te yeggale ko ci jàmm ci yàlla gërëm lépp te sëñ soñ bu yàlla defal ko ci lim gën a bëgg lépp li mu yéene xeetu Rasulullaay yëpp yéene ko jullit ji te ñëpp gis ko yàlla defal na ko noonu ñëpp ci barke Serigne Touba